sët ñoo ko war a fay léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème na ci Sénégal am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu moral waru koo mun a nangu ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa am na ñu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi te askan wi munoo dem ci sénégalais bu ne ko laaj naa la waaye loolu tax assemblée nationale am loolu tax ñu yóbbu budget assemblée nationale loolu tax ñu ne assemblée nationale yaa war a wote budget bi yaa war a nangu yaa war a autoriser président de la république ñaata la war a mun a leb ci at wii ñu ne te waru cee mun a yokk 15 kon assemblée boobu moo représenté peuple bi te bor bii may wax ak yéen jaarul assemblée nationale moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci assemblée nationale rek mënoo ne ci intérêt Sénégal la bor boo leb benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa nga ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële nga teg ci nag est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi li ñuy wax surfacturation wala surcoût yooyu yëpp boo ko dajalee am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii ñu ne nag ñun bu ñu ñëwee càmbar nañu xool nañ situation bi am nañu sañ-sañ président Bassirou Diomaye bi ñu xoolee mbir ba pare man ak moom ak ministre d'État bi Al Aminou Lo ak ministre Abdourahmane Sarr mi yor économie ak ministre Cheikh Diba ñoo daje ak président de la République def suñuy réunion lii suñ ko waxee musiba la buñ ko waxee boo moytul FMI nañu woon gannaaw boo moytul suñu partenaires yi dootuñu lebal marché financier yi bu doon dañuy lebal ak 4% boo moytul léegi 8% la ñuy laaj wala 11% est-ce que war nañ koo wax wala dañ ko war a nëbb débat boobu dañ koo tenir président neñu waxantewu maak askan wi ay wax lu dul dëgg wala nëbb dëgg sama mandat bi duma ko dooree ci lu dul dëgg ni mu métti nañu jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen lii moo fi ne bu ñu paree nag ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg xool yan pexe la ñuy def pour génn ci situation boobu looloo tax ñu waxtaan ak Sénégal yi ne leen lii moo fi ne waaye bu ngeen seetloo dëgg waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba Sénégal yi fàtte loolu lii du lu ñuy fàtte ba abadan parce que lu garaaw a garaaw la lii crime financier la lu garaaw a garaaw la te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts kenn ku ne da takk ndiggam ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora ngeen def ndaje bu extraordinaire bii moo leen wax la ñuy xaar ci yéen ba pare ne leen nañu nëppal mbir mi loolu mënul ne est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite est-ce que am na ku ci d'accord est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice mais mooy parce que loolu mooy la première condition et la principale condition
pour que man Ousmane Sonko mo meuna ne dina def effort ba kenn ku nek ci yéen ne dinaa def effort mais mooy la première condition pour que plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee loolu waratul am ci Sénégal. li ma wax nii nag xam ne ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon waaye nag yàgg naa wax di lu ma concerné man mën naa ko baale waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale te loolu faw ñu càmbar ko kon première condition bi te door na parce que rapport Cour des comptes am na yéet nañ ko ñi ngi ko war a yéeg pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam ñun nag dee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal ni defal lële waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire parce que la justice doit être correctement rendue. bu loolu weesoo nag ñu dëppoo ñun ñëpp ci loolu ni defuñu ko ngir coxorte suba man bu ma jógee fi ma nekk di premier ministre dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma Sénégalais yi dégg fi léegi réew mi eggul foofu rek jarul ñuy wax waxu développement dañuy perdre suñu temps waaye bu loolu weesoo bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo nii ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare koo deful dara du fayu ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag waaye ñun fayuwuñu waxuñu vengeance justice lañu wax fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ loolu moom duñ ko def mukk ndax suñu diggante ak suñu borom loolu jaral ñu ko waaye justice il faut mu am mu des nag léegi loolu mooy ñi fi newoon ak li ñu def ak seen diggante ak yoon waaye mënuñu yem ci loolu il faut ñu des solutions. Nous avons été élus pour apporter des solutions. Solutions yi nag bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey ñi ko war a liggéey ak lu mel ni FMI xam ngeen FMI ñun ñoo ko moom dañ fa am suñu droit comme ñëpp ñuy membre li FMI def Sénégal moom lay def Chine moom lay def États-Unis moom lay def France dégg ngeen barki démb ñu ne ñoom def nañu seen rapport ci dette française bi amul réew bu am doole amul réew bu néew doole FMI su amee réew àdduna yu dul def xam naa lu néew la waaye li ci ëpp pour ne pas dire 99% dañuy jaar foofu te ñoom li ngay jëflanteeg ñoom moo mën a dalal xelu yeneen bailleurs yi buñ ne FMI signé na programme ak Sénégal dina dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme seen loolu nag ñu ngi ciy liggéey donte buñ ne comportement dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal loolu nag ñu ngi ciy liggéey donte xam ngeen sama position ci léeg-léeg comportement bi nga xam ne moom la FMI di am ndax tey waroon nañu signé programme ak Sénégal bu yàgg bu dul woon ñoom ñi ngi ci tappale ñoom seen bopp wala bu dul woon ñoom dugal nañ ci loo xam ne amaana politique la waaye du ñoom ñooy responsable bi ñi def li ñu def ñooy responsable premier yi kon loolu maa ngi ko bàyyi ak ministre des finances ministre de l'économie ñi ngi ciy def li ñu war a def yeneen jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def ndax damaa jóge Émirats arabes unis ñëw fii
balaa boobu dem naa fi Chine balaa boobu dem naa fi Turquie gis ngeen président de la République moom it mi ngi def ay déplacement am ma leeral fii benn affaire léeg-léeg ñu bëgg a jaxase boppu sénégalais yi man sawar ma sa ci tukki ku ma xam ne du ma tukki kat fi mu ne nii doyal naa sëkk Sénégal rek laa bëgg a dellu fi mu ne nii man aw ma taaw tukki waaye décembre bii weesu président de la République dafa dem tournée jaar Arabie Saoudite jaar Émirats Arabes Unis jaar Qatar bi mu ñibbisee woolu ma ñëw mu ne ma dama jël benn